si feetu Ashura bi muy Tamxarit dañoo ñëw tey pour fas yéene waxtaanee yenn secret yi nga xam ne baax na pour def ko si muy lu am solo nga xam ne tey si bis bi rek lañ ko mën a def bu la rawee déwén rek nga ko mën a defaat di profité si occasion bi di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp képp koo xam ne maa ngi jëflante ak yow moo xam si làmmiñ la moo xam si jëflante la moo xam si lu mënti doon àq mun na si am te doo ko xam maa ngi jégalu ñëpp. di ñaan tam ngeen jéggal ma ñaanal ñu ñun tam ñu ngi leen di jéggal di leen di ñaanal yéen yàlla dafa ñu jàmm ak tawféex yàlla may ñu gudd fan ak wér may ko suñu njaboot may ko suñu doom suñu soxna suñu ay wéyjur may ko bépp doomi aadama bépp jullit si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko teewe ay déwén. kon li ma si njëkkee mooy tey si bés bi baax na pour nga si sangu farata waaw sangu farata baax na nga di ko si def baax na nga lelli say we baax na nga raay bopp jirim nag wax nga doon topp bopp xale yi di raay wala ñi nga xam ne amuñu ay waajur nga di raay seen bopp yi waaye nga di leen di jox dara moo xam xéwal la wala nga am loo leen jëndal jox leen ko wala yu demee noonu daal dégg nga baax na si itam nit ki muy saraxe day génnee sarax dégg nga bu fekkee ne am nga dara moo xam xaalis la wala ñam nga di ko joxe saraxe baax na itam si que nit ki mu faral di waxtaan ak njabootam moo xam ko góor wala ko jigéen nekk sa kër bu fekkee dafa am koo xam ne da ngeen a amoon ay réeroo wala ay xuloo ngeen fexe ngeen juboo baal wante àq nga togg ñam sa kër dégg nga ñëpp lekk ba suur naan ba màndi ngeen kaf reetaan bégalante ñaan boo mënee def junne xul wala waxat baax na boo mënee julli itam ñaari rakk bu nekk nga jàng Faatiha benn yoon jàng Lixlaas fukk ak juróom soo sëlmalee nga ñaan li nga bëgg yàlla moom dara tëwu ko lépp loo xam ne mu ngi sa xel rek ñaan ko yàlla suñu borom dana la ko defal dégg nga bu ngeen lekkee cere nag ba pare ba cere ji des fexeel nga jël cere jooju nga dank ko yow mi nga xam ne bëgg nga sa kër jàmm bëgg nga njaboot gi bañ a tasaaroo bëgg nga xéwal am fa ak teraanga ak tawfeex ak yàq fexeel nga jël ndesitu cere bu nga dank ko nga teg ko à côté nga weer ko ba mu wow nga bind xunóot ñetti xunóot ngay bind ñetti xunóot bu góor bu jigéen bu nguna ngaana nga def ko saafara boole ko cere boobu noonu nga weeroon ba mu wow def ko si butéel dégg nga def si ndox tuuti jël saafara sos def si nga jël butéel boobu noonu suul ko sa kër wala nga takk ko sa kër fenn xewal ak jàmm ak tawfeex njaboot ko duñ tasaaroo jàmm ak salaam dana fa am te kenn du leen mën a tàqali ba pare itam ku feebar bu yàgg wala koo xam ne tey bëgg nga sa yaram ay liggéey ak ay gaaf ak ay cat ak làmmiñ buñ reeree ba pare fexeel nga ñedd bool bi da nga koy ñedd doo ko raxas naa da nga koy ñedd ba mu set nga def si ndoxu teen boo ko mënee am moo gën a wala ndoxu taw nga fanaanal ko si plein air si ëtt bi ba suba soo xëyee nga ut ko la bindal kursiwu allahu laa ilaaha illa huwa hayyul qayyuum ba mu jeex juróom-ñaar fukki yoon nga def ko saafara nit ki naan si ba biiram fees lu si des mu sangoo ko jaax na dégg nga ngëneel li si nekk bari na lool di si def lu baax ak di si jéggalu say bàkkaar yàlla suñu borom ak di si xencu lu baax di jéggalu tam bàkkaar yi nga xam ne def ko suñu borom si at mi dégg nga ngeen fas yéene daal di ñaan yàlla lépp lu ngeen xalaat ci seen mbiri àddina seen lépp da leen ko ñaan yàlla suñu borom waaw da leen ko ñaan waxuma la sax nga def leneen waaye nga di si ñaan yàlla rek dafa doy sëkk sa aajo yeeg sa soxla yi kon yal na yàlla dafa ñu jàmm ak tawfeex yàlla aar ñu sàmm ñu képp koo xam ne am nga soxla boo xam ne nekkul mooy yàlla yal na yàlla suñu borom saafara la ko képp ku ne si ay jafe-jafe yàlla génne leen si ñu bëgg a tukki yàlla yóbbu leen ñu tukki yàlla may leen xewal bañ dellu si ñu ne si ay jafe-jafe yàlla génne leen si ñu bëgg sëy yàlla may leen ñu sëy ñu nekk si biir néegu sëy yàlla defal leen jàmm teraanga xewal si seen néegu sëy muy góor wi jigéen kon ñu ngi yem fii ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu